asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi rawatina waa Xudaamul Xadim maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen xamal nag waxoon naa sëñ Basiiru Coro ngir ngeen tàmbaliwaat liggéey bi démb itam fàttali naa ko fee ci autorité yi bi ñuy def seede ci Sëñ Abdou Lahad ngir bëgg ñëpp yëg ko kon nag maa ngi ñaan yéen kuy membre Xudaam ku ci bokk daal mu tàmbaliwaat liggéey bi te ànd ko police ak gendarmerie topp seen gannaaw te bañ a juyoo ñoom dara lii nag day sunu warteef di waaju ci dëkk bi ndax kat lii la sëñ Muntaxa bëgg lii la sëñ Tuubaa bëggoon ñi ko wutoon ñëpp ak sëñ Muntaxa moom lañ bëggoon rawat nag sëñ Abdou Lahad mi nga xam ni moo ci gënoon a fësal kàddoom te ak màggal mi jublu si ni ma bëgg nag kon ñu tàmbali liggéey bi ngir barkeeloo ko ci loolee kon maa ngi sant képp bépp membre Xudaam di ñaanal nag taalibe yi sëriñ Tuubaa yëpp ak waa dëkk bi yëpp te ñaan itam képp ku leen mën a jàpp rek nga jàpp leen nga xam ne liggéey sëriñ Tuubaa rek lañ jublu waaye du dara kon maa ngi sant di gërëm di ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.